بسم الله الرحمن الرحيم وظيفة الجبال le rôle des montagnes yi dafa am rôle bu ñuy jouer fii ci kaw suuf si yulfitu mi ñuy gestuloo mi ngi gestuloo alquranul karim anzarana suñu gis bëgg ñu gestu xool ila wazifatin géologiatin benn fonction géologique muhimmatin bu am solo lil jibal pour montagne yi rôle bi ñuy jouer li ñuy liggéey haysu yaqulu llahu taala bi borom bi waxee ni wa ja'alna def nañ fil ardi ci suuf si rawasiya ay montagne des montagnes fermes yu dëgër yu taxaw sampu antamida bihim ba suuf si du mabbu ak ñi fi dëkk ak di jaayu déedéet daan dégg dal kama nulahizu comme ni ñuy seetloo ni fi inal ayat ay bi qad zakaral wax na ne anna min wazaifil jibali bokk na ci fonction montagne yi seen liggéey antam naae day tere xudosa ihtizazati turba ba suuf si du yëngu suuf si du tas suuf si du jaayu ko jibalu montagne yi gis ni lahaa dañoo am jusur na ay reen daari batu yu sampu taxta sadhil ardi ci biir suuf si surface suuf si dafa dugg ci biir fa bi zalika loolu moo tax tusbihu mu nuroog al awtaada ay daaj yu ñu samp di ci yeew ay jur fi sakliha ci forme bi ñu yor ñoom montagne yi bi sababi juzuriha al amiqati ci sababu reen yu samp yooyu xóot ci biir ba tax suuf si du am li ñuy wax ihtizazatu turba nga xam ne ay sog terrestre la pour jekki def dégg amul fu mab wala mu xar wala mu jaay wala mu yëngatu fenn nee na wa hadihi al haqiqatu réalité yi lam takun ma'rufatan nekk ñu woon luñ xam de inda ahadin ci kenn xamu ko woon inda nuzulil quranil karim bi jamono bi alquran di wàcc li ñuy wax la révélation du Coran wa anna hadihi al haqiqata réalité yi lam tuktasaf kenn trouvé wu ko woon illa min xilali nataijil iktisafat yi lu dul ci lan nataijil iktisafatil géologie al hadisa ci ay découverte de la géologie moderne ci gëstu yu bees yi ci lañ ko trouvé am ay appareil ñu gis exact ñu gën a mën a dégg li ci yàlla jubli borom bi tabaraka wa taala wa wifqan li hadihi iktisafat yi biñ defee estimation ci yii ñu doon moom lañ nga xam ne moom lañ trouvé moom lañ gis na ne fa innal jibal montagne yi tansa'u mi ngi sosoo an taharrukatin ci ay mouvement wan zilaqatin ak di glissé tarxiis fi safaiha azimatin ci ay plaque yu ngande nga xam ne moom ay plaque principaux yu mag am na yeneen yu ndaw waaye mooy yooyu mag yi te takawuna day formé woo min haa ci moom li ñuy wax al qisratul ardiyatu écrous terrestre wala ñu ngi wax croûte terrestre foofu lay soso waaye innama tatasaadamu saa boo xamee ni dafa tamponante safihataani ñaari plaque yu mag yooyu maa baadihima ñoom ñaar tanzalixu day glissé al aqwa bi gën a am doole min huma ci ñoom ñaar taxtal oxra ci ron beneen bi nga xam ne moo gën a néew doole ko defee te wa taxoos day nuur taxtal ardi ci biir suuf si li tu kaw bi na pour mu former imtidaadan tàlli gën a gudd amiqan bu xóot li tabaqatul adaaf ci ron bi nga xam ne moo néew doole alati tan xani moom day gondi li ko day funki li tu kaw bi na pour mu former al jibal montagne wal murtafaati ak i tund mu def ay boss surface de la terre commencé nag di màgg wa haza yaani kon anna lil jibali montagne yi dañu am aqsaman ay parti ay xaaj taxtal ard ci ron suuf si yoo xam te saawi mi ngi tolloog hajmaha jameetar bi ngay seen az-zahir ci kaw ala wajhil ard ci kaw suuf si day tàbbi ci biir lu xóot plus de 10 fois ba 15 fois profondeur noonu lay xóoti léeg-léeg ma al imtidaan ànd ak tàlli googu yëpp allazi tamtaddu dana ko tàllalu ci suuf aljibalu montagne yi taxta sathil ard ci biir suuf si kama fawqa sathil ard comme ni muy continuer màgg ci kaw fa innaha tusabitu day fixé en même temps muxtalafa safaihil ardi li ëpp
ci palaagi suuf soosu maa baadi hal baadi boole yenn yi ak yeneen yi kal watat comme ay daaj yu ñu yeew ba duñ dem te takawanu muy formé alxisratul ardiyatu croûte terrestre bi mi ngi formé woo min safa ci ay palaag fii harakatin daimatin yoo xam ne ñuy dox toujours wa xaasiyatu tasbit bi particularité fixé wu montagne yi fil jibaal yi tamnau mooy tere ihtizazati turba suuf si du yëngu suuf si du xar du tas wa tusabbita alxisratul ardiya fe mu daal di saxal kuus boobu allati tatamattau bi binyatin mutaharrikatin jiddan nga xam ne moom day dox ëllëg day dox ko defee dox boobu muy dox du wàññi dara ci dëgëraayam ba du tas wa tasifu ahadu nusus al ilmiyati am na benn texte scientifique mi ngi melal binyatal jibaal yi montagne yi ni ñu formé woo comme nii la ko melale fil amakin allati nee na place yi nga xam ne takunu fiha al qaaratu continent yi dañuy nekk ak sara samakatan ci la suuf yi gën a dëgëre kama fil manatiq allati comme gox yi nga xam ne toojudu fiha dafay nekk lan moo fay nekk salasilul jibaali ay chaîne de montagne ñu def càllal yu bari ànd bu boobaa tuxriqu alxisratal ardiyata day nuural kuus bi nga xam ne mooy croûte terrestre bi umqin ci xóotaay boo xam ne ak sara moo gën a ëpp yeneen fan la koy nuural fil awsihati ci manteau supérieur bi ñaari manteau la bu fa la koy saxal waxat asaarat junjoon na ihda ayatul quran al karim benn ci aya alquran junjoon na lii ila hadihi alwazifati fonction montagne bi li ñuy liggéey min wazaifil jibaal yi ci seen liggéey bi tasbihil jibaal mu nurale woon montagne bi awtaadi ak i daaj yu ñuy yeew ay jur borom bi wax ne alam naj'alil arda mihaadan xanaa ji ñun ñoo def suuf si muy laytaay nga xam ne mën nga tabax mën nga bay doo barastiku doo bérangu wal jibaal montagne mi def ko awtaadan ay daaj ñu téye suuf si ba du tas aywa bu ñu sukkandikoo ci particularité bi yani natijatan li xawaasiha haadihi particularité bi montagne yi am fa inal jibaala taqum bil imtidaadi toujours ñoom ñi ngi tàlli ci biir suuf si ak ci kaw taxte wu fooqi tabaqaati satil ardi dépendre ci place ñu sax nan la demee dal yooyee fi amakini iltiqaa'i hadhihi tabaqaati alors fi plaque yooyu daje ba'daha ma'al ba'di léegi la mu gën a xóot léegi la mu yamamaay wa bi hadhihi tariqati ci façon bi fa innaha tusbitu alqisrat al ardiyata ci lay fixé croûte terrestre bi wa tamna'u mu koy tere al injirafa ba du glisser di dem feneen bàyyi palaasam ak li ko war mu war koo téye fi safaiha ci plaque yi ñu ko fixé aw fi tabaqati suhara wala ci kus bi nga xam ne moom mooy magma bi nga xam ne mooy togg xeer yi wa bi ixtisaar ci gàttal daal fa inal jibaala montagne yi asbuh bil masamir ak ñu nuroog ay pont yi allati pont mi nga xam ni tubqi day téye xida alxasabi ay morceau bois ngay boole daaj ak pont ñu fixé mutamassikatu ñu jàppaloo ba benn du dem montagne yi seen rôle loolu la ñuy liggéey wa wasifatu tasbit hadhihi montagne ni ñu fixé woon ni maarufatun xam nañ ko fi adabiyatil amal bi mustalahi tadaghut am na benn programme boo xam ni suuf si dame woo ngir pression wa attraction bi ni mu koy ñoddee muy daaju di ko rokkas di ko damee muy continuer dëgër moom tam am na rôle bu muy jouer attraction boobu dafa wax ni tawazunun am na benn équilibre général fi qisratil ardiyati ci croûte terrestre bi dalu suuf si bi fare kaw yastamiru natijata dafqil mawadi as-saxriyati day continuer di dëgër di damewu ngir lan matière doj ay xeer matière rocheuse yi nga xam ni ñooy nekk taxta satil ard ci kaw suuf bi surface suuf bi taxta tasir daqtil jazibiya attraction bi moo koy ñoddi di ko dame haza dawru rôle bi alxayawiyu la rôle essentiel bi pour les montagnes allazi iktasafatu trouvé na ko al géologia al hadisatu géologie moderne xam-xam bi gëstu ci wàllu suuf wal abxaasul mutaalliqatu ak gëstu yi nga xam ne ñoo aju bi zalazil wàllu tremblement de terre
ñu gëstu ko ba am résultat bu mel nii kasafa anhu alquranul karim alquran leeraloon na ko waxoon na ko bu yàgg munzu quronin depuis ay siècle ka misaalin muy benn tegtal boo xam ni day tegtal ala hikmatillahi xerañu borom bi tabaraka wa taala subhanahu wa taala fil xalqi ni mu binde suuf si yéeme na waxoon nañu ko bu yàgg mu waxoon nañu wa ja'alna fil ardi rawasiya ci jumla bu gàtt def nañ ci suuf si rawasiya ay montagne ferme yu daaju an tamida bihim ba du mabbu ak ñi fi dëkk du jaayu du tasaaroo du tas biñ gëstu dañuy door a gis programme bi yépp nan la suuf si dame woo nan la montagne yi taxawee ba ta ak lan la ñuy liggéey ci kaw suuf si borom bi tabaraka wa taala yonent bi alayhi salaam informé woon nañu ko ci aaya yi ko yàlla yónnee wàcce ko ci moom jibril indi ko kan moo xamoon lii ba di ko wax yonent bi alayhi salaam mu di ko leeral ci jamono booba borom bi tabaraka wa taala mi ko yónni kon alquran kalaamullah waxu borom bi tabaraka wa taala la du waxu keneen